mooy àdduna ku sunu borom nar a dimbali dana am fu mu la jaarale Ousmane ak dundam moo ànd ak ay jafe-jafe waaye mboolem ay jafe-jafeem yëpp mujj ga ak defaru rek lay doon nee na moom boo gisee du tiit ci mbiram mosu cee tiit mosu cee jaaxle fi mu ko teg mooy wóor na ko ni Ousmane Sonko ci dëgg rek lay dox baneen bi ci des ñii koy ñaanal ci Sénégal gi kenn yàlla rek xam nu yàlla rek a xam nu ñu toll ma jàpp ne doonte ñaanu Abdou Ndaw képp la mu jàpp ni donte ñaanu imaam sëñ Abdou Ndaw dong la itam yàlla mën na koo nangu yàlla mën na koo nangu sama yaakaar foofu la nee na moom yaakaaram foofu la ne kon Ousmane dafay lu yàlla indi nee na Ousmane Sonko dafay lu fi yàlla indi léeg-léeg nag nit boo waxee léegi nag nit boo waxee ki xamul fa ngay waxee ki xamul fa ngay waxee mën na laa jàppee nu ko neex mën na laa jàppee nu ko neex waaye ku xam président Ousmane Sonko wala nga ànd ak moom xam ni am na lu suñu borom dëxëñ ci jëmmam nee na bëkki dem rek la ko imaam sëñ Abdou Khoudoss Ndaw mais di ko ni ko xaw ma lu ma àndal daal waaye Ousmane Sonko am na lu ma àndal sëriñ bi ni ko dëgg ak jub rek la àndal lu mu la wax rek moo ne ci moom wutul dara ngir boppam wutul dara ngir ak njabootam Ousmane Sonko bu ñu koon faatul tey ngir Sénégal baax mu faatu tey nee na ku mel noonu nag ku ànd ak moom yàlla ànd ak moom njortu réew mi nag képp ku fi yaakaar ni li suñu borom dogal man ngaa tee mu am yaa ngoog yàlla ngoog nee na moom ne bu sañoon Ousmane Sonko ak président Diomaye lu mën a xew yaakaar ji askan wi amoon ci ñoom du yàqu ñëpp leen ko yéene réew mi defaroo ci seeni loxo te loolu lu mën a nekk la nag nee na moom de diggante ñaari at yi déggu fi kuñ fi téye daa jël alal réew mi nee na loolu rek nag moom li ñu woote ci réew mi jubal jubbanti réew mu avancé ci loolu rek la avancé kon nee na mi ngi sant ñi fi ñëw ñëpp nee na moom de lim leen di dénk waa Pastef gépp ba ci président Diomaye nañ àndandoo jàpp ñañ amoon dem ànd ak ñan àndaloon dem ka amoonu fasam tuddee ko bañi daaw ñu ni ko lu mundu bañi daaw de suñ bëggee reen rek pexe ma jubut nañ ànd ak ñañ àndaloon te am yéene jën amoon li ci des ñu